war a dem Poroxaan dafa mel ni bu bàyyee bañ ñu màggal gi bisab tey bii bu delsee la wala ñetti fan a ci des mu doog a waaj ngir fekki soxna jaara su boobaa waaj taayam day des mana wax ne jigéen ji nga teg ci basang di ko muur mu sëyi nga naa ko baagee na nga topp sa borom kër jëkkër sang la du moroom wax ja du ko dégg danga ko koy yeex a wax bu fekkoon ba mu amee ñetti at ñeent juróom benn juróom ñaar nga ko tàmbalee def ci moom su boobaa boo fa tollee lu jan nga di ko wax dara kon nu ngi dénk ki nga xam ne dafa jëm Poroxaan mu xam ne ab jullit lay fekki ku ragaloon yàlla ku sàmmoon ku maandu woon koo xam ne daawul yàq nit ci teew du ko yàq ci wéet soxna jaare lim lay wax ci néeg bi mën na la koo wax ci biti ay waxam àdduna mën na koo tasaare kenn du ci gis lu muy defar liggéeyam bu tedd boobu moo waral ba muy liggéey kenn toppatoon ci moom di bind kenn filmewu ko kenn kamaraw ko waaye àdduna jot na tey ñëpp di ko waxtaane ndax wala xaaqibatu lil muttaqin inna laa laa yudii'u ajral muhsinin yàlla nee na boo dee def lu baax demal ci xurwa defee ko làqutul bu la kenn gis waaye man yàlla maa koy woon àdduna ba àdduna bépp gis ab liggéeyam nag foofu la yegg ak liggéeyam bi àgg na ci àdduna bépp xamadoo koy soxna jaar loolu sëñ Moussa Ka doon wax naa bu doon toon sunu maam Mariama jaaratu naa kon buur ya daan xarit du dem jannatullahi buur ya kat buñ demee sawara it sëriñ see leen daan ñaanal diw buur sàngam laa war a dajeel suba ca waxtu sàngam nga arat aw turam ba génne aw rawxaanam téye sa kurus di ko werd ba rawxaan ba ñëw nga ne ko deq ren nga ne ko bu subaa ca tàkkusaan di nga ko daane suba ca tàkkusaan boo ko dóor a napp laspeer sax mu dee ñu jël téeméeri jaam téeméeri xar téeméeri nag téeméeri bay jox la nga ne yaay nitub diine bu fi Sëñ Tuubaa wàccutoon loxo dem gémmiñ kon soxna si yow mi waaj ji dem Poroxaan boo demee Poroxaan topp liggéey baag lekk ga dee ba julliwoo yàq nga sag màggal soo fa jëwee yàq nga sag màggal boo tàggu wut sa borom kër ba mbàyyi la yàq nga sag màggal lii ngay wax ci caqab peme boobu soxna Asta Waalo da ko ne man de damaa foog ne caq bii xam naa ne bis jot na moo sa borom kër am soxla soo xam ne waral nga ko caa def te defoo ko ba ma àggee la koy neexale ëppal bët bu seet ma jox ko ca per ma koy sippal soxna sëñ Mor Anta Sali Mbakke kooku foofu la ab liggéey nekkoon xar na gaalam toggale ko Mam Mor te fekk gan a ñëw ci kër gi gan gu jàmp ñëw waxtu guddi waxtu taw te mënta ñàkk a reer matt mépp tooy mu xam ne gaalam gi yee fi nekk mu toggale ko reer xam naa ñu naa tàngal day bëgg a tàngal café ak borom waaye booba café taxul mu xew nag waaw waaye da ko koo toggale woon ab reer kon soxna jaara wet bu ne rek meres na ko faa royee ci ragal yàlla maandu ak sàmm te wànni na ndiku jëw su ko defee màggal yi yàlla nañ ko màggal téeméeri at waaye soo fexee ba màggal gone rek nga ne daaw de ba may dem nangam ak nangam laa melal waaye gis naa ne bàyyi naa nangam te fas ko ca suñu borom da la ciy dimbali am na ñooñ dañuy wax ne nañ créer mouvement bàyyi jiw nañ créer mouvement bàyyi fen nañ créer mouvement bàyyi yàq nañ créer mouvement tudd yàlla dëkk bi am na fi kuréel yoo xam ne ahlu salaatu ala nabi lañ tuddee seen bopp ñooñu ña nga yore soxna jaara donte ñu ngi toog Tuubaa gii wala dëkk buñ mën a nekk te nekke fa loolu yow ma dem ba uuf soxna sa na nga xam ne di ñoo la ëpp màggal te itam sëñ Mor Maane Mbay bi ko sëñ bi mu làqoo sëñ Tuubaa yebal fa Cheikh Ibra Fall ne ko demal nga ziyaare ji ko Cheikh Ibra day dox bay jub dëkk bi rek nii laa ilaha illallah maa ngi dox ci bàmmeelu Mor Maane Mbay bi maa ngi dox ci bàmmeelu Mor Maane Mbay bi waaw ndeke kon ku teg sa tànk Poroxaan boo yëgee ne ci kaw bàmmeelu soxna Jaara nga koy teg di nga xam na nga ko fay tege da nga xam la ngay wax da nga xam na ngay doxe weesoo jàng alxuraan julli ci yonent bi laa ilaha illallah moom ku jàng ku jënguta ci bismillaahi rahmaani rahiim ku jàng ku jànguta ci te sa làmmiñ wi nag ku jànguta ko yem bañ a fen bañ a jëw ñëpp a ko man jàpp ci liggéey ba buñ noddee nga dem julli ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam te fokk guddi gën a fokk ko foofee ñu ko denc kat tànk buy méttee ko dalat
ba sëñ Mor Anta Sali xool ko ay rongoñam di sotti soxna jaara daal ne man de luy génneeti rongo ji sëñ Mor Anta Sali du ma ko def kon tànk bi su fekkee masalan 6 heures lay metti bu 5 heures rek day dem ca dimb ga toog fa su ko fi tàngoor yu ñëwee kii mu yëngu ba dal bis mu dem fa nag foofu la ko yàlla moom ñu def ko foofee waaye xabaroom baabu moo keree dëkk ba tey li tax defar yàlla rek a am solo soxna jaare denc nañ ko fa 1856 nga wax waaw fa lañ ko fa denc 1866 boobu Sëñ Tuubaa tollu ci fukki at ak ñeent ba dem ci géej gi liggéeyee li boromam ba ñëw ba sëriñ Basiiru moomam toppatoo barab ba keroog ba ñuy wëri barab ba ak janaa leen man fa soxna jaare tëdd yàlla na muta sànk ak dundam keroog bi sëñ Basiiru wàqiloo pax mi fi ñu ko defal xool suuf si mu weex tàll mu fóon ko daa wax ni fii di la am Ndar ak Dakar ak Touba dina fa séenée moom fii insha allahu taala sëriñ Basiiru foofee la fanaan boo tax boo gisee ma ne fa ku ne foog guddi ga fanaane faa xoole bu bët set sëriñ Basiiru fa la fanaan sëriñ Basiiru Baara mii moom Seex moom da luñ Baara nee na guddi googu man ca ña ànd nag sëñ Basiiru ca laa bokk ndox suuf laal na ko fa sax nag waaye sëñ Basiiru ñaanal ko wàññi ko dara fa la ñii di jàng alxuraan ñii di jàng xaside di jàng alxuraan di jàng xaside ba bët set ca la liggéey boobu tàmbalee dëkkatul ba tey kon ku fay dem na nga foog guddi ga te fagge ko alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi boo ko mënul loo mën ci lu baax nga di ko def waaw kon ñu jégalu waat rek lu ci dëng rek ñu jégal na ko nag ndax dañoo toog ak waxtaan kër boo xam ne ma sëñ Maam Mor fa tabaarakallaa bu toogoon fii foog naa macha allah lépp dina gën a tawfeex lépp